mbokk yi ñu leen di nuyu aman mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi li gën a fees tey ji ci wàllu ponk météo yi mooy seddaay bu takku am nañ ko fu mel ni Kolda fukki degré ñaar lañ fay xaar tey ji ci guddi jëm ci fajar loolu nag ànd naag tàngoor woo xam ne tam bëccëg gi nag tar lool diggante ci digg réew mi jëm tuuti ci bët gànnaaru réew mi ñu xool nag Afrique sowu jant niir yi muy demee niir yi daanaka wàññeeku na boole ko méngaleeg bu niir yu démb yi parce que ay niir yu xaw a yem la ñuy am ci digg réew mi daal di wàllu dugg ci côté Mali ak Mauritanie li ci des yëpp asamaan su leer la ñuy am tey ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay bi nu muy demee seddaay boobu ni ma leen ko waxee Kolda nañ fa séntu fukki degré ak ñaar foofu na sedd lool ci guddi gi jëm ci fajar gi fukki degré juróom ñoo am ko Sédhiou fukki degré juróom ñett ñoo am ko Ziguinchor Ndakaaru ñaar fukki degré ak benn lay am ñaar fukki degré ñoo am ko Mbour bu ñu fel ni Thiès ay côté Louga ak côté fële ca Ndar foofu yëpp seddaay guddi gi na fa tar bu baax parce que du weesu ñaar fukki degré juróom ñett ak fukki degré juróom ñeent la ñuy am ci gox-goxaan yu bëri digg réew mi nag maanaam Linguère mooy xaw a ñàkk sedd tuuti parce que na am ñaar fukki degré ñaar ci guddi gi côté penku bi dem lañu fa am fukki degré juróom-ñeent fële ca Matam fukki degré juróom-benn ñu xaar ko Bakel fukki degré juróom-benn ak juróom-ñeent ñu am ko Tambacounda Kédougou lañ fa am ñaar fukki degré ak asamaan soo xam par yenn saay mu niis par yenn saay tamit weer wi dina feeñ par yenn saay ci guddi gi ñu xool nag bëccëg googu ni muy demee bëccëg gi daanaka Ndakaar mooy gën a xaw a yemm may parce que na am ñaar fukki degré juróom-ñett mais boo la xoolee Kolda na am fanweer degré ak juróom-ñett ci bëccëg gi te loolu ko guddi gi amoon na ñaar fukki degré ñaar donc méngale bi am na ñaar fukki degré ak juróom-benn yoo xam yokku na ci diggante fajar gi ak bëccëg gi loolu moo lay waral ni wóotale bi diggante fajar gi ni muy seddee ak bëccëg gi ni muy tàngee tàngaay boobu sax na gën a fës bu baax ci digg réew mi ñu am ay ñeent fukki degré ci gox goxaan yu bëri fu mel ni Fatick ñeent fukki degré benn la ñuy am Diourbel am ñeent fukki degré fu ñu mel ni Kaffrine lañu am ñeent fukki degré benn Tambacounda tamit na tàng na am ñeent fukki degré bët gànnaar bi ak penku bi for fanweer degré ak juróom-ñeent la ñuy am ci gox goxaan yu bëri lu mel ni Matam Linguère ba côté Bakel Kédougou na am fanweer degré juróom-benn ak asamaan soo xam par yenn saay mu niis par yenn saay itam jant bi fenk bu baax bët gànnaar boobu sax nañ fa am fanweer degré juróom-ñett ci gox goxaan yu bëri fu mel ni Ziguinchor Sédhiou ba Kolda donc mbokk yi bu ñu ko tënkee seddaay bu tar nañ ko am fu mel ni Kolda fukki degré ñaar loolu lu muy am sax daanaka bëriwul mais sama mbokk yi Fuladu yi nañ ci bàyyi xel bu baax fajar gi ñuy mën a tàngal ndox moom bala ñuy sangu te moom mbokk njóobeen yi fu mu ne fajar googu nañ ko bàyyi xel bu baax fu mel ni digg réew mi tamit bëccëg gi na tàng bëccëg gi nañu am ñeent fukki degré ak lu tegal loolu nag day war na rek méngale bi ñuy am fajar gi ni muy seddee ak bëccëg gi ni muy xaw a tàngee loolu nag bu leen ko fàtte bu baax parce que nañ continuer di leen jox ay xibaar ci plateforme yi nga xam ma leen koy wax mu YouTube ak Facebook ak Twitter di leen yeesal ay xibaar yoo xam nañ ko gën a ràññeele mbokk yi loolu la ñu leen indiloon tey di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam